waaw frère hadith bii nii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam si jàngale lu am solo parce que dafa amoon benn groupe bu dajaloo ay soxna di laaj Yonent bi di ko ñun kat gis nañ ni jëf bi nga xamante ni rek mooy jëf bi gën a màgg mooy xeex ci yoonu yàlla ñun ay jigéen lañ ndax mën nañoo dem xare ci la leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu ni leen xeex bi gën ci yéen de mooy dem Màkka def aj boo xamante ne nangul nañ leen ko nga daa ciy jàngee ni li nga xamante ni rek ñun suñu dëkk suñu culture tàmm nañ ko mooy nit ki nga xamante ni kat am na ko balaa muy dem day yóbbu way juróom loolu lu am solo la lu baax la lu rafet la waaye de ku nekk yàlla daf ko teg ku ko mën la ko yàlla teg way juróom bu ko mënul yàlla tegu ko waaye yow mi nga xamante ni yow yaa ko mën yow lay farata ci yow donc loolu jar nañu bàyyi xel donc yóbbu sa way jur lu baax la waaye yow mi ko yàlla teg farata yow mi ko mën yow moomu la war